مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وعن سرال الخلق والرسايا والجن والشيطان والبلايا مع بلائي ومع الأمراض وبردا تنقادر الأهراد barkeb aji màgg ji barkeb aji àgg ji barkeb aji sës ji rek Sidi Ibrahima Fall kii xalilullaahi di dalilullaahi di munirullaahi di siraajullaahi di siraajul asfiyaa'u di nuurul xaq di baabullaahi di baabul xulóomi di baabul janati di baabul muridina asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye noonu la ni sargale Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina mi nga xam ne lépp lu baax rek ci nit di ko jariñoo ci Sëriñ Tuubaa moom moo tax di nuyoo ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke saa borom yàggal ko fi ba naal yi mu naalal mamam ju tedd ja ndax moom kat ab sag la ci lislaam saa borom kàttanal ko ba mu àggale ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee waaye noonu la ñuy siyaaree sëriñ Amdi Moustapha moom sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne jataayam bii di jataayam Cheikh Ibrahima Fall des na ko leeral li ci Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni nga koy siyaar di ko ñaanal naal yi nga xam ne magam ju baax ja bàyyi na ko fa sëñ Cheikh Fall jëmb ki nga xam ne kat tey bu Cheikh Ibrahima Fall àggee fii yoonam wi àggee fii kat Cheikh Ibrahima liggéeyaloo na ko fi lu yaatoo yaatu te mu liggéey ko kat ba ñëpp teg ci seen bët mooy Cheikh Ibrahima Fall jëmb di ko ñaanal sa borom yokk ay leeram waaye di ñaanal sëñ Modou Moustapha am sëñ Modou Mbenda naal yi mu àggale ko dafa am bis ci njaareem saa am serafal dajale mag ñi yor lu mel ne course gi saa am serafal daan ne mag ñi lii lan la mag ñi ne tekk saa am serafal ne mag ñi lii lan la mag ñi ne tekk am ko jékki-jékki daan ne ko course mu ne waaw kay ñu leen di laaj te li leen di laaj araamul kay nga mën a wax daana nit bu toggee ab laax ràcc ko sif ko te siisu la ci kay te ngaa raxasu te xewlu daan ne ñaata la baaxoo am ku ne téeméer saa am serafal ne mbaalan am ku ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent saa am serafal di daan ne xanaa booy werd ba gis per bu xaay mooy per boo xam ne dafa toj ndax da nga koy jéggi doom bu ko jéggi doom boo ko jéggee sab lim dara manqué daan ne bu ma fi jigee bu leen ma jéggit bu leen ma xeebat waaw boobu mi ngi bëgg a wax gannaawam ci sëñ Modou Moustapha am sëñ Modou Mbend mi rek laay bëgg a wax daan ne bu leen ma jéggit bu leen ma xeebat waaw daan ne boo fi toogee waaw daan ne li gën a yéeme sax am ko xaaju ma baarak Fall daa de xaaju Modou si am serafal ne ma baarak kokkan la mu ne ko Modou Gueye Maaro de moo xaaju Saam Serafal daan ne Modou Gueye Maaro li ma wax xanaa dalaa jaaxal daan ne ko ñaari dof bu ndee xeex boo leen di àtte ana looy wax mu ne ko xanaa dama naan àtteel dofub diwa mu ne ko képp ku toog sama sées bii muy ab dof bis bu sayee ba daanu na ngeen ko fab sangaat ko solaat ko yére teg ko bis bu leen laajee ne leen ki fi nekkal borom Tuubaa laa koy jox doom jox leen ko du yërëng moom yërëng man la doom daan ne ko fi toog ci sama siis bii ba yombal xiyaam la wax bu laajee na ngeen joxe bu diglee na ngeen def bu teree na ngeen ba bu amul ma amal ko bu mënul ma manal ko bu xamul ma xamal ko may fay te du ma jeexal kon sëñ Amdi Moustapha am sëñ Modou Mbenda amu Cheikh Ibrahima Fall la yor sëñ Amdi Fallum sëñ Modou Mbenda manu Cheikh Ibrahima Fall la yor sëñ Amdi Fallum sëñ Modou Mbenda kattanu Cheikh Ibrahima Fall la yor ndax Cheikh Ibrahima Fall mooy fay te du jeexal te waxoon na mag ñi fu sëñ Bamba sampee mbër danaa samp mbër ca wat ga waaw kon xam nga moom daa yàgg ak sëñ Bamba waaw ndax mas naa wax ne ba may ànd ak sëñ Bamba doom bindagun sunu maam Aadama doom waaw ndax am na ku mas a taxaw ci kanamu sëriñ bi Cheikh Ibra daan ne ko man ba may jébbalu ci sama biirum nday day ñetti weer laa am
Cheikh ne ko doom gone nga de man ba may jébbalu ci sëñ Bamba ndey ak baay amut kon ñoom ñaar fan ànd daa yàgg lool sëñ Bamba ak Cheikh Ibra waaw ndax seen diggante daa yaatu lool waaw ndax ñoom ñaar dégg gi Cheikh Ibrahima Fall déggoon sëñ Tuubaa daa jéggi woon dayoo ndax ku sëriñ bi masaana sant dara nga dem ba fàtte ko dan naan la bul dem ci sëriñ bi di ko laaj du ay teggin demal ci Cheikh Ibrahima Fall nga dem ci Cheikh Ibrahima Fall bala koy sëñ Tuubaa di sant fekkewut yëgu ko waaye boo demee danaan la moom de nee na nangam nee na nga def nangam te fekkewu ko de kon dégg gum dégg sëñ Tuubaa moo waral loolu moom Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne li gën a yéeme sëriñ Tuubaa daa bëggoon Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne daa bëggoon Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem am na ku mas a jaar ci mbedd njaareem yi daal di mel na lu yuuxu sëriñ bi daal di génn daan ne ana ku def loolu am ku nekk ci jataay bi ñàkk xam Cheikh Ibrahima Fall daan ne yu doyee di yooyu de waa kër Cheikh Ibrahima Fall rek koy def sëriñ bi daan ne cëy mën a Ibra Fall cëy mën a Ibra Fall moom de saa bu turam duggee sama nopp bii mu yokk ci yàlla waaw daan ne saa bu turam duggee ci sama nopp bii rek mu yokk ci yàlla nga xam ne kon loolu bëgg gi sëriñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibrahima Fall ndax loolu nag Cheikh Ibrahima Fall da koo liggéey ndax lii dénkaan sëriñ bi li mu doon dénkaane da koo dénk rakkam ju baax ja maam Cerno li mu doon maye mu may ko maam Cheikh Anta te digganteem ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima danaa ko leeral diggante bu yaatu la li mu doon jaay nag Cheikh Ibrahima Fall la ko jënd waaw moo tax ëllëg yomal xiyaam danañ yéemu ci Cheikh Ibrahima waaw ndax sëñ Mat Jaw Paxa am na lu mu ci nettali am na lu mu ci wax ba ñëpp gis ko ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall may yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall am na ko ci lu mu jënd ndax keroog ba muy jébbalu daf ne sëriñ bi samay mbir soxlawu ma ko àdduna lépp nay àllaaxira waaw ndax sëriñ bi moo ne ko lu toll ne pepp karaw doo ko fi am ci kaw suuf mu ne ko lu toll ne mbaar soxlawu ma ko sama lépp nay àllaaxira moo tax kon sëñ Basiru nee na Cheikh Ibrahima maa laaj sama baay Cheikh Ibrahima ne ko mbooloo mii nga topp lan moo tax mu ne ko lii de keroog ba may sukk ci sa baay di jébbalu ci moom faxit suuf si ma takkoon ci samay oom mooy mbooloo mii nga séen moo tax maam Saliou Fall mu baax ma nee na saa mag ju baax ja sama wërsëg la amee lii lépp waaw mu nee na Cheikh Ibrahima wërsëgam moom maam Saliou Fall lii ngeen di gis te Cheikh Ibrahima am ko mooy wërsëgu maam Saliou Fall la nee na ci sama wërsëg la ko bokk te maam Saliou Fall du gone Cheikh Ibrahima Fall mas naa wax mag ñi ci njaareem daa leen doom Saliou du gone de ba nay defar Aadama ak Awa maam Saliou Fall fekk na ko kon moom lu mu doon waaw ndax dafa am sëñ Tayba Ñang la taalibeeb saa am Seera Fall la dafa ñëw ci maam Saliou Fall ne ko jinne yi de dégg naa seen kilifa daa faatu maam Saliou Fall ne ko dégg naa ko sëñ Tayba Ñang daal di toog ab diir daan ne ko xanaa moom de mag la woon maam Saliou Fall ne ko jinne ji yow la mag de waaye maa ko mag fop te jinne ju mag ja faatuwul kën ko tuddee moo faatu sam xorof dan ne te jinne jooju fekk na jamonoy rasulullahi keroog sëñ Tayba Ñang daa mujj jébbalu ci maam Saliou Fall waaw ndax li ko maam Saliou Fall wax ko jaaxal te taalibe Seera Fall la woon moo tax maam Saliou Fall te li gën a yéeme maam Saliou Fall kenn du moom maam Saliou Fall li mu am ci moo tax Cheikh Ibrahima nee na bis Saliou di def maa jaaxal cër bi mu am ci boromam ñaari taaw yu jigéen laa waroon a taawloo waaw ay Cheikh laa waroon a taawloo muy ñaari jigéen waaye àgg fu maam Saliou Fall àgg ci yàlla moo tax mu jël kenn ki moo tax seen ñaari taaw yi da leen daan jaawale seen ñaari waajur da leen daan jaawale seen doom yi sax da leen daan jaawale moom maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Cheikh Ibrahima lim am ci sëriñ bi daa yaatu ndeysaan dafa am ku ñuy wax sëñ Maxtaar Ñang dëkk bu ñuy wax ndey dafa mas a ñëw ci Cheikh Ibrahima daan ko maa bëgg nga sas ma at mu ne ma lay andil nangam saa am Seera Fall ne ko Maxtaar Ñang te ngay def loo am andi mu ne ko déedéet am murit des koy tàbbil sas Cheikh Ibrahima Fall ne ko Maxtaar Ñang at mu ne del andi fukki dërëm da ko at mu ne del andi fukki dërëm sëñ Maxtaar Ñang daal di dem ndey jaay mbayam milaas boppam dajale lim am lépp juróom-ñaari dërëm la am te waxtu bi mu waxoon Cheikh Ibrahima jot na sëñ Maxtaar Ñang daal di dugg saxaar gi jëm si njaareem sëñ Maxtaar Ñang bi mu duggee ci saxaar si di daw ba jub si njaareem gaarum njaareem bi di ralentir di wàcc ba contrôle bi dugg am koo xam ne daa dugal lu ñuy tere bi mu dugalee lu ñuy tere rek daal di cëppeelu ci parenteer bi contrôle bi daal di gis loolu daal ne xanaa kii daanu moom lii sëñ Maxtaar Ñang ne ko moomu ko maa ko moom xam nga xelum murit day gaaw
contrôle bi daan ne ko lii ñuy tere ba wax ko ñëpp mu ne ko xawma ko woon nan dem ca kii ba ñu yóbbu ko ca gaarub njaareem ba téye ko fa ba timis ñu bàyyi ko. Sëriñ Maxtaar Ñaŋ nee na bi ma génnee ki ma njëkk yam di ko jaay dana ma ñett dërëm laa ci man ma jaay ko daal di mot def fukki dërëm yi timis ma nuyu si saamam Serafal di nuyoo ak man nam daan nuyoo rek Maxtaar Ñaŋ ana waa ndey ana waa bërëb sàngam ana diw ak diw ana diw ba nuyoo bi diib Sëriñ Maxtaar Ñaŋ nee na ma jël fukki dërëm yi daal ko koy jox saam Serafal daal di jël ci fi mu wéeru woon bant xat yi falak ñett dërëm yi ba mu jëm nee bàyyi juróom-ñaari am ko yalwaan daan ne ana kuy defal waa yàlla yi saam Serafal ne adoom ana kooku lu mu wax ñu ne ko faal de kii de kuy defal waa yàlla yi la wax mu ne adoom yàlla nii lay def waayam daan ne téemoon na njaay yàlla jaa ngi yalwaan xam nga moom daa mën a jàngale daan ne téemoon na njaay yàlla jaa ngi yalwaan sëñ Bamba miy waay yàlla de kenn natabluwul ne waay yàlla la daane bu dee nii la yàlla def waayam ma bàyyi yàlla waaw nga xam ne daane teemoon na jaay yàlla jaa ngi yalwaan daal di jël ñett dërëm yi sarax ko te boobu ñett dërëm mook fukki junni ñoo yem muy ñaan daane ko Seex Ibra yàlla nga doon mag mu am ñam yàlla nga def màkka yàlla nga def nangam ak nangam yàlla nga nangam Seex Ibra ne ko doom xaw ma yow yaa war a sant xaw ma borom ñett dërëm yii moo war a sant moom de ñett dërëm yii tàbbe gi mu tàbbe ci man bëgg ko woon waaye moom tey jii menn maamam mu nekkoon àjjana amu ko woon tey bët naa gétt yëpp àjjana la ne fanaan yi sëñ Maxtaar Ñaŋ moom bët sàkkari daal di jàll nga xam ne Cheikh Ibra dimbali gi mu dimbali ñëpp mas nay dox ci xur wi ci njaareem moom Cheikh Ibra am ko sell daat koy galanu romb ko saam Serafal ne ko jaajëf doom jaajëf kooku daal di taxaw saam Serafal ne ko ndax mën naa laa yónnee Baye Mbaye Ndiaye mi ngi ci gannaaw saam Serafal nee na man de maa ngi naan waa ji yàlla bu mu bañ mu ne ko waaw man de mag bu ma yónnee mu bañ ma dem waaye saam Serafal daf ne ko noo sant mu ne ko Buso laa sant saam Serafal li ding ci kaw xool ci kaw ba ci yàgg na ko kon nag Buso dégg nga kon nag Buso waaw daan na ko mën naa laa yónni mu ne ko waaw mu ne ko demal ci marché Ndumbe Jóob bee jëndal ma fa nangam te ñëw andi ma téel la téere bi doom daal di téye téere bi ubbi téere bi daal ne doom wax na dëgg de li tax ma ne ko kon nag Buso xool naa ci kaw ka njëkk sant Buso ba ci ki mujjee nar a sant Buso gisuma ko ci jataay bi moo tax ma ne ko kon nag Buso waaye moom mii de war naa sant juróom-ñaari jéegu yi mu dox tama tax menn maamam mu nekkoon àjjana amu ko woon waaye tax na ñuy jéggal juróom-ñaari maamam daal di gees Mbay Jaay mu ne ko Faal mu ne ko xanaa xamoo ko dox juróom-ñaari jéegu tama tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam kon ku dox juróom-ñaari jéegu te Seex Ibra tax rek na nga waat na jéggal nañ sa juróom-ñaari maam ndax Seex Ibra ko wax te man li may wax ci fu wér laa koy jëlee loo xam ne Seex Ibra ko wax mag mu wax ko diw mu wax ma ko ma dégg kon di ñaanal nag bu baax a baax saa borom yokk yi leer ki ma ko daa wax wala ci ki ma ko daa jëlee muy saa baay Njaga Jóob saa borom yokk yi leeram bu baax a baax nga xam ne Seex Ibra it mas naa nekk ci njaareem li lay wane ne Seex Ibra du morom mag ñi yëpp wër ko mu toog ci sées bi mu daan toog xam nga sées bi sëñ Moodu Mustafaa Faal taawam ju baax ba moo defaroon sées bi séesu dénk la waaye mooy coiffeur yi nga xam ne ci lañ daan toog nga xam ne day wëndeelu te séesu dénk la moo tax sëñ Fallu Fall ak sëñ Moodu Mustafaa Faal ñu xarale la woon néeg bu Sëriñ Tuubaa mas a dëkk ci Ceyeen sëñ Fallu Fall taawam bu baax ba moo ko liggéey waaw ndax danaa ko leeral li Sëriñ Tuubaa demee Ceyeen ak li Seex Ibrahima Fall def ba Sëriñ Tuubaa dem Ceyeen ak ñam fa yebal nga xam ne jigéen gi njëkk tarbiya Sëriñ Tuubaa taawam ba Soxna Fat Fall Seex moom la njëkk a yebal Ceyeen mu tarbiya Sëriñ Tuubaa ànd ak Sëriñ Tuubaa Ceyeen ba njaareem kon Seex Ibrahima Fall léppam day Sëriñ Tuubaa nga xam ne bi mu toogee ci jataay bi jekki-jekki daan ne man de dëggeen maa jaaxal biig damay wax ak sama borom di waxtaan ak sama borom dégg nga li mu wax di wax ak sama borom gis leen ngeen ne xewaaral di ma xool
waaw loolu la wax Cheikh Ibra Fall nee na mag ñi ma geesu ngeen ne xewaaral di ma xool nee ma laaj sama borom ñii lan moo leen andi fii sama borom nee na da nga xeeb yónni gi nga leen di yónni ci sëñ Bàmba ñuy dem di ñëw ma ne ko xeebu ma ko de waaye sàkkal ma pexe nee na keroog la ma sama borom yóbbu foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor waaw nga xam ne te am na bisit Saam Serfal nekk ci kër gi am koo xam ne dafa am soxna ci biir kër gi juróomi weer soxna si wasin kër gi bëgg a toj ndax am na foo dem kër goo dem am na ñoo xam ne ñu waane lan nan dem ci Serigne Touba waaye nan dem laataa ñu dem ci Serigne Touba nan dem ànd ak diw mu yóbbuñ ci Serigne Touba ndax lii kenn mësu koo gis fenn may nit soxna yàggul mu wasin loolu moom yéemu na waaye bi ñu demee ba dem ci Serigne Touba génn ci kees gi daane leen ana la doon seeni tànk dañ kan mooy seen kilifa ci fere yi ñu ne ko Ibra Fall mun a dellu leen balaa yëg ne ñëwoon ngeen fi waaw ñu daal di dellu ci Cheikh Ibra daal di toog nag Cheikh Ibra ngi def jataayam bi nga xam ne bu mu saan a toog ak kuréel la gaa yi mag ñëpp di def wër ko mu toog ci dëgg bi mësta nuyu nit naan mayal kii mu nuyoo amut jataayu Cheikh Ibra moom kay day jekki-jekki jàkkaarloo nit waxtaan ak moom jekki-jekki jàkkaarloo ak keneen nee ma jekki-jekki daal ne doom xeetoog sëñ Bamba may xeeñ de yéen di Samba Boy da ngeen a demoon boole ma ak sama sëriñ bu baax ba yéen di Samba Boy ñooñu daal dina xiiw ci mbooloo mi waxuñu mu ne wax ngeen dëgg de jànguma de lan moo tax Cheikh Ibrahima Fall daa wax naan jàngu te jeexal téere yi waaw ndax nee na ba may jébbalu ci sëñ Bamba dama kaa jébbalee alxuraan waaw daaw ma ci wax dara ba sëriñ Bamba bëgg a yaakaar ne dama kaa soxlawaat moo tax daara yi Cheikh Ibrahima Fall li tax mu amaat ci kër gi sëriñ Touba ko def dinaa ko leeral nee ma jékki-jékki daan leen léegi ku xam yàlla xam taarix xam aqiqa léegi mu dimbali nu Saam Serafal toog ba ci yàgg ñu ne ko sëñ dem dee lay nuyu sëñ mat dem bu njaareem Saam Serafal daal di nuyoo ak sëñ mat dem sëñ mat dem Saam Serafal ne ko wooteeb yàlla de moo gën bu nit di woo sëñ mat dem daan ne Saam Serafal yàlla wóowuma yaa ma woo dégg nga Saam Serafal yàlla wóowuma yow yaa ma woo Saam Serafal ne ko wax nga dëgg mu ne ko ba may jub sa kër gi dama ne sëfoor bi nan teggi Cheikh Ibra ndax ku fi jaar daf lay téye am lu ma dee daan ne ma bis boo teggee Cheikh Ibra Fall lu yàlla di séddale ëllëg yomal xiyaam daf lay teggi daan ne ko loolu dee ma fi jaarloo mu ne ko wax nga dëgg de waaye da nga fay fekk masala doom wax leen ko ni mu demee ñu daan ne Cheikh Ibra ñu daan koy nettali sëñ ma dem li fi xew sëñ ma dem daan ne Cheikh Ibra yow de yi man de xam nga ne mokkal naa sarixa xaqi xamoo moo xaalewu ma ko waaye saw yoon yow Ibra Fall feruma ci baasin Saam Serafal ne ko sa xam-xam tey la ko yàlla soog a nangu bis boo waxoon sama baat sama yoon wi ci aw baat maanaam boo ci waxoon araf ci sama yoon wi ma xam ne dañ lay jeex xamoo dara kon nga xam ne sëñ ma dem li tax ñu nangu xam-xamam Cheikh Ibra Fall waral loolu Cheikh Ibra mag ñi koo ci tudd rek am na fu mu jaar ak Cheikh Ibra waaw nga xam ne am na si bis ci njaareem am ko sëriñ bi ne wool ma Abdul Xaxaar wëral Abdul Xaxaar nga wool ma ko keroog kooku wër na njaareem gi yëpp fa mu laajte Abdul Xaxaar ñu ne ko xamuñu ko waaw Abdul Xaxaar xam nga dégg nga Abdul Muhayminu Abdul Samad Abdul Wudóot waaye Abdul Xaxaar déggoo ko fenn nee mu wër njaareem gi yëpp gisul ku ñu wax Abdul Xaxaar nee mu ñëw toogaat ab diir sëriñ bi daal di génn daan ne diw xanaa ka ma ko yónni gisu ko ñu ne ko xanaa ñu woo ko mu ñëw mu daal di ñëw sëriñ bi ne ko ndax ki ma lay wërloo gis nga ko mu ne ko déedéet ne ko Ibra Fall lay wax kon Abdul Xaxaar sëriñ bee ko tudde waaw nga xam ne moom am na tur yu bari foofu laa yem Abdul Xaxaar gi nga xam ne Abdul Muhayminu Abdul Samad Abdul Wudud yëpp dégg nga ko nga xam ne sëriñ bi sëriñ Tuubaa daa yàgg ak Cheikh Ibrahima Fall ndax Baye Mut Fatma Fall nee na ndax Baye Cheikh Mbay yaarama ko nettalee nee na dafa ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye bu góor ak sëñ taalam sëñ Moodu Mbenda waaw ak moom ñoom ñett ñu doxi ay yitte ba guddee ñu dem Touba Fall fanaan fa ban demee Touba Fall fanaan fa nag ñu ne nan dem siyaare ji sunu Baye Mut Fatma Fall ndax Baye Mut Fatma Fall dem ba kuna mi ko jur ak maam Ahmadou Fall Roqaya mi jur maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp dem ba kuna Ibrahima Fall xari ku ma la taawloo
teg ci ma Baye Modou Fatma Fall teg ci Soxna Mati Fall daal di jël Baye Modou Fatma Fall ak Soxna Mati Fall jébbal leen saamam Cheikh Fall ci biir kër Cheikh Ibra Fall lan yaroo kon nga xam ne kon mbokkam la di léppam mooy net li Baye Cheikh Mbaye Yaaram lii Baye Cheikh Mbaye Yaaram nee na biñ ko nuyoo mu leen doom wax ngeen dëgg de nuyu si ma baax na lool daan ne mag su ngeen ko gisee mu dof war ngeen koo laaj lu ko tax a dof war a ngeen xool li ko tax a dof ndax jar naa dof bu jaree dof nga dof ne moom bu jër dof nga bàyyi koog li mu yor daan ne daa am luñ seen maam waxoon mu bëgg leen koo baaxee daan ne dafa am bis ma di ko bés moom Cheikh Ibrahima Fall ba guddi gi xaaj mu ne nikk sama loxo ne ma ana kooku ma ne ko mën a Cheikh Modou mu ne wax nga dëgg de Cheikh sama moom ma ne ko waaw mu ne ma yaa ngi bés yeelu yàgg daa ne ko yéel yi ngay bés ku fi mas a ñëw jamono andi na la liggéeyal la ba sab liggéey mat nga dem mu dem ba ci sëñ Bamba nag waaye maag sëñ Bamba àndoon nan waaw daan ne maag sëñ Bamba àndoon nan daan ne ko kaay ma baaxee la li tax sëñ Tuubaa feeñ ci yéen li tax sëñ Bamba feeñ ci yéen dimbali leen rek moo tax mu feeñ ci yéen daan ne ko dafa bëgg fee mu tëdd ca Màkka ak fii mu tëdd ci Touba ku ko fi siyaare mu boole leen dimbali daan ne ko loolu rek a tax mu feeñ ci yéen waaye àndoon nan doom moo tax li tax ñu mën koo gëm waaw sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi nee na mook Cheikh Ibrahima Fall ànd na ñetti yoon jamono muy wut baay bu mat baay Cheikh Ibra di wut sëriñ bu mat sëriñ ñu wër ko ba solo duñ ko gis ñu àndaat dellu nee na bi ñu demee ba gis sëñ Bamba nag ci la feeñ ci sëñ Bamba mat ko baay mat Cheikh Ibrahima Fall sëriñ daa nekk looloo tax ñu daal di dajee moo tax Cheikh Ibrahima Fall daal wax naan Abdul mii sama Abdul la mu tax sa am Fall daana ko wax nga xam ne ci njabootu ba ci njabootu sëriñ bi koo ci tudd rek ni mu demee Cheikh Ibrahima Fall dafa yaatu lool ba ci sëñ Mourou Moussa Mbacke nga xam ne keroog bi fi sëriñ bi bàyyi ko mag ñi ndax gis ku mel ne sëriñ bi dem ba gisatoo ko xam nga loolu daa yéeme kuy tarbiya sëriñ Touba ak ni sëriñ Touba meloon ci mag ñi dimbi gi leen sëriñ Touba doon dimbali ndax tomb yi sëriñ Touba daan def sëñ Abdou Karim Touré nee na am na bis borom Touba def ay tomb di waxtaan ak ñoom jékki-jékki jël suuf si leen xëpp mag ñi naan jugu leen fii xamu leen ci man dara jugu leen fii ne daal tàng jër ne sëñ Abdou Karim Touré nee ma daal ne ko Mbàkke man de am naa lu ma xam ci yow mu ne ko jege sil ta wax li nga xam ci man mu ne ko li ma wóor te wóor mooy ñun ak ñi juddoogut ñun ñëpp yaa ñu tee dem sawara sëriñ bi daal di jël kaala gi def ko ci kanam gi daal di muuñ daal di ko wax nga dëgg de maa leen tee dem sawara de nga xam ne kon loolu daa dem ba ci njabootu sëriñ bi sax danoo jaayanteeg sëriñ bi waaye jaayante gi ñu jaayanteeg sëriñ bi dañ koo roy ci Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Modou Moussa Mbacke ba ci sëñ Fallu ba ci sëriñ Saalihu Mbacke mi nga xam ne moo fi mujj ci doomi borom Touba yi nga xam ne digganteem ak sëñ Modou Moussa Mbacke ci keroog bi nga xamante ne nii sëriñ bi bàyyi ko na fi 1927 sëñ Modou Moussa Mbacke wuutu baayam bu tedd ba nga xam ne mag ñi bari na mag ñu bari ñëwuñu woon jébbal seen bopp bu sëñ Modou Moussa Mbacke ndax kat gis ku mel ne sëriñ Touba di ko gis dem ba gisatoo ko ngir nga toppi keneen dana jafe lool ci yow waaye bi sëriñ bi bi mbir yi jeexee ba sëñ Modou Moussa Mbacke yónni sëñ Basiru daal ne ko kat dama bëgg nga wër Cheikh borom Touba yi ak njaboot gi ngir nu ànd liggéeyal borom Touba lii mu fi bàyyi ndax borom Touba da koo dénkoon ay dénkaan maxtu mi nga xam ne sëñ Moussa Mbacke moo daan takk li tax sëñ Moussa Mbacke daa ko takk daa wax naan li ma sëriñ Touba dénk du ma ci laal dara gëm gi ma ko gëm ak wóolu gi ma ko wóolu laa koy yore ba fekki ko waaw moo tax yóoru murit li ci sëñ Moussa Mbacke def moo tax daa wax naan fukki at ak juróom-ñett la gëmmu la toog gëmmul bët nelaw ba sëñ Cheikh Mbacke gaynde faat na woowu ab docteur bi xool ko daan ne ko kii de ñàkki nelaw rek ko dal toog na fukki at ak juróom-ñett nelawut sëñ Moussa Mbacke ne ko wax nga dëgg de ëpp na ko de damaa jaayanteeg Serigne Touba ne ko diir bi ma koy wuutu ba ni ma koy fekkee bu nu bindal ab julit di bàkkaar waaw nga xam ne loolu laa jaayanteeg borom Touba moo tax man nelaw du ngor ci man nga xam ne loolu la sëñ Moussa Mbacke def bi sëñ Basiru wëree seex si nag ba seex yëpp fu mu dem
nga ne ko ñun de suñu wàllu wëy na xanaa ñu jox la sunub taaw rek déggal loolu ñun suñu wàllu wëy na xanaa ñu jox la sunub taaw bi sëñ Basiru Mbàkke delsee ci Seex Ibra ci sëñ Musaa Mbàkke sëñ Musaa Mbàkke ne ko xanaa nga dem ci Seex Ibra Faal rek moom képp a man ci li dara bi mu demee ci Seex Ibra daal di dajale mag ñëpp ak mbokk yi ak doom yi daan na leen dama bëgg ngeen déglu lii dana sëñ Basiru ana lu xew mu ne ko sama mag ju baax ji sëñ Musaa Mbàkke moo ne lii fi sëriñ bi bàyyi ngeen ñëw ngeen ànd koog moom sëñ Ibrahima Fall daan ne doom yi ak jarbaat yi ak mag ñi dañ doon liggéeyal ku bëggul dara daan ne ku liggéeyal ku bëggul dara ba ku bëgg dana ñëw nooy def ñu ne ko Fall xanaa laxasuwaat mu ne waaw amuñu woon sëriñ de borom lan amoon ñu ngi doog am sëriñ nga xam ne daal di nag jël sëñ Mourou Moussa Mbacke aj ko ci kaw nag daan ne kii moo fi borom Touba waaw jataay bi sëñ Moussa Mbacke njëkk a ameeg tubaab yi Cheikh Ibra Fall moo tax jataay bi normal ndax tubaab bi daf ne kenn ku nekk yaa ngi may bind leetar ngir bëgg a jàmmaarloog man waaye man mënumaa jàmbaarloog ñëpp da ngeen di tànn kenn rek ku ngeen tànn ma jàmmaarloog moom waaw daal di convoqué sëriñ Modou Moussa Mbacke ci njaareem terrain tennis bi naan defee basket ci njaareem sëñ Modou Moussa Mbacke daal di ànd ak mag ñi seex yëpp daal di wuy si waaye Cheikh Ibra Fall ñëwut bi sëñ Modou Moussa Mbacke ñëwee tubaab bi ne ko nan waxtaan sëñ Modou Moussa Mbacke ne ko déedéet yoon wi ñaar la woon kenn ki dem na kenn kee fi des mu ne ko nan ko woowi bu ñëwee ñu doo ko waxtaan ñu daal di woowi Cheikh Ibra waaye li gën a yéeme Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ñaari waxandee xaalis la àndal daal di raam ba ci sëñ Moussa Mbacke dañ koy jébbal boppam waaw keroog tubaab bi daan ne kon kii la doon xaar bu dee kii la doon xaar bi mu ñëwee ci kii la dem kon kii laay jàmbar lool Cheikh ne ko déet laa ikraahatul diine amul forcé man Ibra Fall Modou Moussa Mbacke moom te fu ma jëm fële sëñ Bambay jëm looloo waral mag ñu bari nag commencé topp Cheikh Modou Moussa Mbacke waaw ndax bari na mag ñu bari ñoo xam ne danoo bàyyi woon ba ci sëñ Mbay Jaxate sëñ Moussa Ka da koo bindoon leetar Mbay Jaxatooy Mbay Jaxate waaw nga xam ne looloo moo tax mu bind wolofal boobu su ma daa bañit tey nangu naa ñëw naa ci yow waaw ñëw naa ci yow ngir nga jéggal ma yow Moustapha nga xam ne mag ñu bari loolu tax ñuy doog a ñëw bi Cheikh Ibra Fall defee loolu Cheikh Ibra Fall nag ñu daal di taxawal raay bi nga xam ne moom la war a taxawal nag ngir liggéeyale ko Serigne Touba ngir war a taxawal jumaa ji nga xam ne liggéeyale ko Serigne Ibrahima Fall ci raay bi leen ko mujjee gisee nga xam ne keroog bi tubaab yi ne sëñ Modou Moussa Mbacke di ko gaaral ay sart naan ko kat bagage yi matériel yi war a liggéey jumaa ji kenn du ko andi lu raay bi te raay bi kat li ko liggéey daa metti te kat nangam ak nangam gaaral lu metti keroog billaahi Cheikh Modou Moussa Fall moo jug wër baayam jug taxaw ca kaw ne ko Modou Moussa Mbacke mu ne ko Mbacke loolu la wax te nangul lépp danaa ko fay waaw keroog dana ko lu lay wax nangul lépp danaa ko fay keroog Cheikh Ibra Fall daa jël ñaari loxo yi def ko ca kaw noonee mu daa def rek daan ne ana kooku ñu ko Modou Moussa Fall sa doom mu ne ndokk jërëjëf sëñ Bamba waaw nga xam ne keroog sëñ Modou Moussa Fall moo jaayante loolu te boobu Cheikh Ibra Fall la nga fi di dund moo tax beneen liggéey raay bi ba tollu dala nga xam ne bi ñu commencé raay bi ba tollu dala Saam Sera Fall daa xëy na sëñ Modou Mbenda Fall nga xam ne moo doonoon doomam moo tax sëñ Modou Mbenda ku mat a waxtaane la daa doon doomam doon safóoram doon baraduwaaram yor léppam nga xam ne Cheikh Ibra Fall daa xëy ne ko Modou Mbenda mu ne ko Fall mu ne ko taalal woto bi dégg liggéey sëñ Bamba bii yebal fa sa doom bu dikkee di sa baay boo fa yabalee sa soxna bu dikkee di sa borom kër boo fa yabalee sab jaam bu dikkee di sab sang boo fa yabalee sab taalibe bu dikkee di sab sëriñ daal di ànd ak ñaar fukki góor yàlla ak lu topp keroog Baye Abdoulaye Xaar doomi Lat Joor la nga xam ne moo tax dammeele ni leen Cheikh Fall dimbalee daa ëpp sax doomi Lat Joor la mi ngi woon ci jataay bi keroog Saam Sera Fall dugg ci wota bi ba tollu dara Baye Moustapha daan ne teg leen liggéeyukaay bi liggéey kilifaay bëgg a ñëw ñu daal di teg liggéeyukaay bi Saam Sera Fall daal di ñëw daal ne àlleen ma liggéeyukaay bi ñu jox ko liggéeyukaay bi mu tibbi ñetti peel
daal di génne daal ne seen ngeen ma ñu ne ko waaw Fall seen na la de mu ne leen bu ëllëgee na ngeen seere ci kanam sëñ Bamba ne leen Ibra Fall li muy tële tële liggéeyam bi ñëw na daal ne fu Touba féete ñu def ba koy bëgg a jox ba bëgg a joxoñ mu ne xam naa ko daal ne maa ngi bëgg a mat góor nag waaw daal ne maa ngi bëgg a mat góor daal ne jàmbaar dëgg day bàyyi ko ca waaroo dem ca jaag ba loolu bisub talaata la ba talaata ji del see ñu denc ko waaw kon moom ci daal liggéey Serigne Touba moo tax bi ko Serigne Touba seexalee waaw bi ko Serigne Touba gërëmee bi mu jébbuloo ci 83 84 86 88 ba 90 ba lim tojee Ndar mësta wàcc mësta noppalu moom Cheikh Ibrahima Fall ba ni fi bàyyi ko 1930 moom Cheikh Ibrahima Fall mësta bàyyi mësta yokkantal te li gën a yéem mooy Cheikh Ibrahima bi muy liggéey dëgg-dëgg mësta wax nit jox ma nangam lépp moo koy defal boppam waaw ndax liggéey ndax jàmbaare woon moom Cheikh Ibrahima waaw dondu nag saxaaba yi waaw ndax gëmuk Seydina Ababacar Cheikh Ibrahima Fall daf koo dond yéwénuk Seydina Omar moo tax Cheikh Ibrahima ni mu yéwéne woon da koo dond waaye xam-xamu Seydina Aliou daf koo dond waaw ñemeeg dëgguk Seydina Ousmane moo tax mu ne woon bala ngeen xam ne ñi Sëñ Tuubaa am du ma kenn ñu tëj ay armeer Baye Cheikh Ndiama Fall ca Touba Fall la ko wax téeméeri at la wax kenn du fa suul ba téeméeri at mat ñu dajale yax yëpp yax bu ne ñu woo ma ñëw nee yax bu ne danaa la wax li fan la bokk ci nit wax kuy ndeyam wax kuy baayam wax kañ la faatu loolu nee na mën naa ko doom daa wax na it Baye Cheikh Ndiama Fall ca Touba Fall ne ko Cheikh Ndiama mu ne ko Fall mu ne ko lii ma leen woo daane lii ma leen woo mooy li mu woote mooy liggéey Sëñ Tuubaa ba bis been ci la wax ku leen fi woo wuy leen ku leen digal def leen ku leen tere bàyyi leen tàbbi ngeen ci baax te baax boo nekkul ca wàlla waaw daane lii mu woote rek ku ci wuy rek tàbbi nga ci baax te baax boo nekkul ca wàlla loolu la Cheikh Ibrahima Fall wane nga xam ne keroog moo tax raayum njaareem bi maam Cheikh Anta daf ne tubaab bi teg maa jaay raay bi ma teg ci ay dërëm ba Ndar bi ñu ñëwee wax ko Saam Serafal ne doom Cheikh Anta lu mu wax ñu ne ko daf ne tubaab bi nang ma jaay raay bi ma teg ko ay dërëm ba Ndar mu ne Cheikh Anta fu mu tegee dërëm ba Ndar danaa fa teg góor gu koy wattu ba Ndar loolu day wane ne Sëñ Tuubaa fi mu toll rek loolu la Cheikh Rafal doon wane waaw daan ne fu Cheikh Anta tegee dërëm ma teg fa ponkal mu koy wattu ba Ndar waaw nga xam ne mu digganteem ak maam Cheikh Anta Cheikh Ibrahima nee na dafa fanaan ak maam Abdou Kane ci njaareem ba fajar mu ne Abdou Kane ndax kënu yi doon tàkk bii ndax dégg nga ko ba Abdou Kane ne ko Fall kënu yi de dégguma ko mu ne ko kënu yi doon na tàkk de daan ne ko day billaahi nees tut wàllu kon du am daan ne ko Cheikh Anta lan doon fal ca aras nees tut wàllu du am waaye man Ibra Fall de mën naa waat ne Cheikh Anta wàllu la loolu saa am Serap Fall net li ne ko maam Cheikh Anta te bi mu nekkee njaareem maam Cheikh Anta dafa tabax ak kër te kër gi mobile la dañ koy déjjati di ko samp Paris la ko saa am Serap Fall la ko maam Cheikh Anta jënde dikk samp ko li may wax nii nag ki ko net li nga xam ne moo tax Serigne Touba yàgg na am yi jàmbaar Serigne Touba jàmbaar yi Serigne Touba yi boo leen bëggee xam rek da ngay xool Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ahmadou Tasrif Sogo mu sëñ jéeri waa daan nee na bi may sama baay di dëkk a jox sëriñ bi ci njaareem njëlbeen gi sama baay sëriñ bi du ma defloo dara maam damay ñëw rek di wër mbeddi njaareem yi waaye keroog laa njëkk a gis Cheikh Ibrahima Fall nee na damay génn ci mbeddi njaareem yi dajeeg maam Cheikh Anta mu war oto bu rafet mais ñëw ba ci samay tànk ne ma ana kooku doomi Cheikh sëñ jéeri ji ma ne ko waaw mu ne ma yéegal ma yéeg ci oto bi nee oto bi daw ba gis Cheikh Ibrahima Fall nee na li ko yéem ci Cheikh Ibrahima keroog lay njëkk a gis Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Anta mu ne ko Cheikh Ibrahima la nee mbooloo mi mu àndal bari na lool ñuy sikkar ñu ngi ko tiimale ab parisol nag nee na maam Cheikh Anta dip ba ci tànkam daal di ubbi oto bi Cheikh Ibrahima daal di yéeg maam Cheikh Anta daan ne ko nii rek laa mënoon def ba am la daan ne ko damaa amoon ak kër te Paris laa ko tudde woon bëgg nga léemul ma ko nag mu ne ko waaw daal di ànd ak moom dugg ba te li gën a yéem mooy fi Saam Serap Fall toog mooy fi ni teg tànk yi ñëwut a toog ci kaw ndax Serigne Touba ak maam Cheikh Anta moo tax am na bis Serigne Touba woo Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem
maam Cheikh Anta woo Cheikh Ibrahima Fall léeg-léeg war ne Cheikh Fall ku dégg yàlla la moo tax saam Cheikh Fall nee na damaa ñëw ba ci xur wi ci njaareem daal di toog keroog ni mu fa yàggee daal ne leen nan ma létt baa nu firi ma Cheikh Anta ku mu woo da ngaa war a wuyi waaye sëñ Bamba it ku mu woo da ngaa war a wuyu ji keroog bi ñu demee wax ko maam Cheikh Anta dañ ne ko na wuyu ji sëñ Bamba loolu ko maam Cheikh Anta wax mu ne aw kay nga xam ne maam Cheikh Anta nee na bi Cheikh Ibra Fall ñëwee ci kër gi dana ko julli laa la fi ñaanal la julli saam Cheikh Ibra Fall daal di laaj sa la jàpp ba sell kàbbar ñaari kàbbar ñaari rakk la julli daal di sëlma daal ne xaw ma kañ laa koy man daal ne foo kàbbaree yàlla yebal ruy wàlli wi waaw ruy wàlli wi yëpp ngir ñëw fekke sa julli gi xaw ma kan laay mën a julli te ñu ne saam Cheikh Ibra Fall du julli waaw te nga xam ne wax na mam Babacar Ndaw nga xam ne mooy Baye Cheikh Ndaw moo tax Cheikh Ibra yàgg naa amee jàmbaar de Baye Cheikh Ndaw ci keppaaru Cheikh Ibra Fall la gënee jamono te danaa ko leeral mam Babacar Ndaw mbiri ceddo yooyu mu nekkoon nga xam ne saa puut la tuddoon nekk ci mbiri ceddo yi ba mbir yi jeex mu ñëw ci Serigne Touba di jébbalu si Serigne bi ne ko dangaa xam àdduna ba jeexal ci tàkk te xamoo ci yàlla dara danaa la boole koo xam ne dafa xam yàlla te xamut ci àdduna dara daal di woo Cheikh Ibra ba mu ñëw ne ko jox naa la Babacar Ndaw moo tax keroog bi Serigne Touba bi Cheikh Ibra Fall di dem Ndar maam Babacar Ndaw la àndaloon loolu moo waral Baye Cheikh Ndaw ganee jamono ci keppaaru Cheikh Ibra Fall ñetti fan la am ci kaw suuf am ku gént Babacar Ndaw koo xam ne dafa gént ñu tegtal ko sëñ Babacar Ndaw ngir mu war a doon kilifaam bi mu ñëwee daal di laaj sëñ Babacar Ndaw ñu ne ko sëñ Babacar Ndaw daa génn waaye am na lu mu fi bàyyi mu ne lu mu fi bàyyi ñu wan ko Baye Cheikh Ndaw ndax ñetti fan la am ci kaw suuf keroog bi mu sukkee ci Baye Cheikh Ndaw ne ko jébbal naa la sama bopp Baye Cheikh Ndaw ne ko nangul naa la ko daa tiit ba xam waaw ñetti fan ci kaw suuf nga jébbalu ñu ne la nangul naa la ko yaayee tiit nga xam ne Baye Cheikh Ndaw keroog bi ko Cheikh Ibra Fall jëlee taf ko ci dënnam ne ko tudde naa la sama bopp dañ ne ko doo amoo bëti gis-gis bët waaye naa def gis-gis xol fu Baye Cheikh Ndaw masa dem moo fa yóbbu boppam kenn mësu koo wommat kenn mësu ko yóbbu fenn waaw moom Baye Cheikh Ndaw kenn mësu ko yóbbu fenn kenn mësu koo wommatit nee na sëñ Njaga ba may am juróom-ñaari at la ma Cheikh Ibra Fall defal lii ma lay bëgg a wax tànk bu ma dog ci mbedd xam na boromam tudd xam ñaata at la am xam ñaata nooy la nooy xam ñaata nooyee ko dese xam ndax àjjana la jëm xam ndax sawara la jëm waaw nee na ba may am juróom-ñaari at la ma ko Cheikh Ibra Fall defal Baye Njaga it mas na koo laaj ne ko nii nga mel lan moo tax nga mel ko mu ne ko damay wurus sa yàgg ci tëgg bi kon te Baye Cheikh Ndaw ku mas a romb ngay mooy yàlla bu la tàppee dootoo mooy moom Baye Cheikh Ndaw dafa am lu xase woon yonent bi nag te ci Baye Cheikh Ndaw nga koy gisee mooy maali haasa rasulullahi yaakulu taxaam wayam sa fil aswaax googee nag la Serigne Touba sédde woon Baye Cheikh Ndaw fu mu marsa nekk ci àdduna Baye Cheikh Ndaw teg na fa tànkam wax kuy Serigne Touba wax kuy Cheikh Ibra moom Baye Cheikh Ndaw waaw ndax maali haasa rasulullahi dan na yonent bi yow ngay lekk li nit ñi lekk di dox li nit ñi dox nga naan yàllaa ma yónni wayam sa fil aswaax ngay dox ci marché yi naan yàllaa ma yónni waaw kuy dox ci marché yi nan la ko yàlla yónnee loolee la Serigne Touba séddoon Baye Cheikh Ndaw nag fu mu marsa nekk taxaw na fa wax kuy Sëñ Tuubaa wax kuy Cheikh Ibra moo tax am na ku mës a ñëw génn kilifa Baye Cheikh Ndaw da koo fekk muy listixaar di ñaan dara li muy ñaan nag fajuwul Baye Cheikh Ndaw ne ko dégg naa la ngay woo yaa nangam naan yaa nangam te li ngay laaj fajuwut man de boo ma joxee ñaar fukk ak juróom-ñett ba muy ñaar fukk ak juróom-ñett li ngay laaj léegi mu nangu kilifa gi daan ne ko loo xam ne maa ngi koy laaj nanguwut nga wax ma ko rek mu nangu mu ne ko waaw boo nee waaw rek ma wax la ko Baye Cheikh Ndaw toog kooku toog nes tuut Baye Cheikh Ndaw ne ko aji jugleen ji de nee na ma jugleen mu ne ko déet doo dem da neewoo te waxoo ma ne li ngay wax mu ne ko du ma la ko wax te waxoo waaw mu ne ko nee waaw mu ne ko nee naa waaw mu ne ko demal andi ñaar fukk ak juróom-ñett ba ma ñaar fukk ak juróom-ñett kilifa gi daal dem andi loolu mu ne ko lu ma wax nag bee ko wax mu ne ko neel saaw nangam taan mu ne saaw nangam taan saaw nangam taan mu ne saaw nangam taan saaw nangam taan mu ne saaw nangam taan mu ne ko balaa jant bee so ci suba li ngay laaj bu nanguwut foo ma fekk nee ma Cheikh Ndaw sam nangam taan ma jox la li nga ma joxoon waaye laataa jant bi so kilifa googu li muy laaj nangu na
mu daal di ñëw ci Baye Cheikh Ndaw ne ko li nga ma wax daa nduru ay saaga loolu te du ay saaga mu ne ko li ma lay wax dama koo tënk ci bënju ngëj waaw ñaar fukk ak juróom-ñett tur yàlla wi ñuy wax bujju ngëj daan ne ko xam nga yeboo ya mu ne ko waaw mu ne ko moo tax Touba gii moo tax moom li fa yeboo yombe ñaar fukk ak juróom-ñett di arafe Touba te li gën a yéeme da koo tënk cax ci Matlabul Fawzayni bayit bii ci Sëñ Touba di wax ne waxan siraaleel xalqi war rasaaya wa jinni wa saytaane wal balaaya loolee ci Baye Cheikh Ndaw ci loolee laan dox ak maha bala yi wa mahal amradi wa brida tan xaadul ahradi nga xam ne ci loolee Baye Cheikh Ndaw ci loolee laan dox moo tax Baye Cheikh Ndaw te li gën a yéeme mas naa seeti soxna Jab Mbay Yaaram moom Baye Cheikh Ndaw am ñaari doomi soxna Jab Mbay Yaaram yoo xam ne danoo toog nële di waxtaan Baye Cheikh Ndaw toog nële waaye Baye Cheikh Ndaw mi ngi takk am montre nee na ñuy waxtaan naan waa koo xam ne du gis gumba goo xam ne du gis di takk montre moom lii moom nan la mën a nekkee Baye Cheikh Ndaw daan na leen ndax dëgg na bëgg a xam ban heure moo jot ñu ne ko waaw maam bëgg na noo xam ban heure a jot de Baye Cheikh Ndaw daal def nii daan na leen midi keng te boobu 12h pire moo jot boobu midi pire moo jot kon nga xam ne gis-gisu xool gi ko saam serfal waxoon loolu daa am moo tax Baye Cheikh Ndaw nag am na ku mas a seeti sëñ Cheikh Fall Baye góor ànd ak sëñ Njaga sëñ Cheikh Fall Baye góor jox ko maanaam di leen jox añ weeru koor la kooku daan ne kii de du yàlla waxtu koor mu ñuy jox añ te du yàlla loolu moom du ma ko def daal di dem génn kër goo xam ne daa wéet waaye la gën a yéeme ci kër ga dafa ànd ak koo xam ne soxnas jàmbur la mu ànd ak moom sëy ak moom ciw koor saam ser bi mu ñëwee delluwaat sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Cheikh Fall Baye góor daal di génn daal leen di ñaanal te boobu kooku mi ngi ànd ak soxnaam de bi mu àndee ak soxnaam mu daan ne Baye Njaga bi ñu duggee ci oto bi dégg naa Baye Cheikh Ndaw de sa xarita mu ne ko waaw Baye Cheikh Ndaw de yi moom laa mas a gis ci koo xam ne bis bu koo xam ne dañ lay tooñ boo toogee ci kanamam mu ne dañ lay tooñ amut lu muy rus mu ne ko waaw damaa bëgg ñu seeti ko mu ne ko Baye Cheikh Ndaw mu ne ko nan ko seeti rek waaye danoo gis Baye Cheikh Ndaw rek Baye Cheikh Ndaw ne ko da nga doon daw lakk ba noppi tàbbeeg daay mu daal tiit ne sa Njaga Baye Cheikh Ndaw lu mu wax mu ne ko laaj ko mu ne ko Ndaw loo wax mu ne ko da yaakaar ne gisuma la surtout Cheikh Ibrahima lay jox añ waxtu koor nga lànk nga yaakaar ne gisuma la nga dem ci kër goo xam ne dafa wéet nga ànd ak soxna si jàmbur séeg moom ci waxtu koor moo añ bee ñu la doon jox lan moo ci gën a dagan te yaakaar ne gisuma la Baye Cheikh Ndaw def na loolu nga xam ne li gën a yéeme nag ci Baye Cheikh Ndaw ñim dimbali ñëpp moo tax bari na góor yoo xam ne Baye Cheikh Ndaw dafa leen dimbali góoree jéey taalibe bi Serigne Saliou la Serigne Saliou daf koo jox ay yére ne ko demal nga yutal ma ko Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw mu fekk Baye Cheikh Ndaw njaareem Baye Cheikh Ndaw daal di koy ñaanal jël yére yi pare ñaanal ko góor a jéey daal di ñëw ci Serigne Saliou ne góor a jéey ba Baye Cheikh Ndaw ñaanal la mu ne ko Mbàkke moom li muy wax daan dur ay kii lool mu ne ko waaw baa nee nga amin mu ne ko waaw mu ne ko bari na kilifa yoo xam ne dañ koy woo ci ruq naan ko ñaanal ma ndax ku ma sa ñaanal bu la saaga sa aajo faju moom Baye Cheikh Ndaw nga xam ne li gën a yéem moom bis bu lay saaga sa lépp di baax wala mu tàpp la boo gisee kuy moy bu la ruuxee dootoo moy am na comme masa romb benn jigéen goo xam ne dafa mas a ñëw jël xaalisam jox ko Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw delloo ko juróom yi ne ko alalu ku nar a dem safara du ma laal alalam mu daal di yuuxu dem wooyi mbokkam mbokk yi daal di ne ko Ndaw kii lan moo ko tax a dem safara mu ne kii daa xeeb ak nobel ma noppi wàññik dépasse daal ne bis bu wutee alalam togg ci jox boroom këram jox ma ci àddiyam ma dagg jéngi sawaraam mu dem àjjana waaw nga xam ne ndox soxna si ba mu defee loolu Baye Cheikh Ndaw ne ko dagg naa say jéngi nga dem àjjana te dimbali na ñëpp bari na soxna am na soxna su ko romb Baye Cheikh Ndaw ruux ko ci taan ñu mu convoqué yóbbu ko police keroog bi ñu convoqué Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw commissaire bi la Baye Cheikh Ndaw di ruux yow ñu ngi la fi indi ngir di la àtte ngay defaat leneen mu ne waaw kii daa mësta am doom ma bëgg mu am doom kii daa dëkk ci mooy yàlla ma bëgg mu bàyyi ko kon Baye Cheikh Ndaw noonu la dimbalee ñëpp nga xam ne képp koo xam ne Cheikh Ibra yar na la rek noonee la Cheikh Rafal defaloon bari na mag yu bari yoo xam ne mën na leen tudd ndax am na ko ñuy wax Baye Seck Gaye Ndiaye taalibe bi Saam Cheikh Rafal la waaw demoon na ci guerre bi 14-18 Baye Seck Gaye Ndiaye nag nee na loolu séeréer yi daan wayentoo Omaro Mbaye jéggil géej gi mbaayoo nee na man mii lan doon wax te ba ko séeréer yi di way ganeegul jamono nee na xamoon na ne dinaa ganee jamono te sama sëriñ bi may jébbalu muy sëriñ Touba dana dem ci géej gi moo tax ñu naan Omaro Mbaayoo jéggil géej gi mbaayoo waaw te nee na man mii lan doon wax